بسم الإله فن الأدار يالله سفي بقاء به لي فيك يالله بسم الإله فن بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما mbokk yi jàkkaarloog ñun fu ci waay mën a nekk ñu ngi lay nuyu di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di amaat kontante beneen jotaay bu ñu am ak télévision bii di Madiyana TV ci seen émission bi ñu tuddee dénkaane koor di ñaan yàlla subhanahu wa taala li ñu fi waaj a gaaral mu néew mu bari yàlla nu yàlla defal jàppandal ñu jële ko ak suñuy xel waaye nangu ko ak suñuy xol ba am ci ridallahi muy ngërmal yàlla yàlla ñu ko yàlla defal. mbokk yi tey nag ñi ngi jàll ci li nga xam ni mooy njàlbeenu alaxira te mooy bàmmeel. ndax ku wax koor wax yërmande, ku wax koor wax njëggal, ku wax koor wax goreel gu yàlla di goreel ay nit ci safara dugaleen àjjana. moo tax tey ñu bëgg a dugg nag ci njàlbeenu loolu waaye saa su nekk rek di delluwaat ci orientation yi nga xamante ni orientation sëñ bi la. kon mbokk yi bu ñu bëgg a wax ci alxabru bu ñu nee xabru rek ñaari pàcc dañuy taxaw mooy azab ak naim. bàmmeel dafa am mbugal mu ca nekk boo xam ne yonent bi saa sax daf ci muslu waaye bàmmeel dafa am xéewal bu ci nekk. mbugalum bàmmeel ab yéeféer lay dal ak jullit bu sàggan ba daray lislaam matul, ñooñu ñooy am mbugalum bàmmeel. xéewalu bàmmeel ña koy am mooy jullit ñi ak ñi joxoon cër yàlla subhanahu wa taala. li bàmmeel di xat te sëñ bi junj ko ci fu bari ka muy xat mooy ki nga xam ni dafa tooñ boromam ba ay mbon ëpp fuuf ay mbaaxam, kooku mooy dund mbëggalum bàmmeel. waaye ki nga xam ni fa tabaarakallahu yàlla dimbali na ko mu doon faggu saa su ne ngërëmal boromam bi ñu doon wax, kooku salaa salaam li mu ci wax leer na. saa yu ñu ko dencee yàlla day yaatal bàmmeelam, malaaka yi bu ñëwee di ko laaj du am benn jafe-jafe wuuteeg ku njëkk ka. buñ ko laajee ba mu tontu dañ ko naan dañ daal di yaatal bàmmeelam ne ko xoolal mu xool gis ay verdure ay yu rafet ñu ko nag fële ëllëg fa nga jëm mooy àjjana. fii nag di nga fi nekk di bànneexu ba keroog bis boobu di taxaw. yàlla na ko yàlla defal. kon loolu ci liñ bëgg a wax buñ ciy wax nag dañuy dellu ci njàngalem sëñ bi. sëñ bi waxoon na ni maa xiila fi suaali saailayni fil xabri xul xaqun bi xayri may ni. lii sëñ bi waxoon na ko. buñ koy toj benn par benn dañuy wax ni sëñ bi nee na maa la nga xam ne xiila waxeef na ko ci téere yi, alxuraan indi ko, xadis indi ko. sëñ bi nee na fii suaali saailayni ci laaju ñaari way laaj ñi. nee na de buñ loolu de fu ñu ko waxee fil xabri ci bàmmeel xul na nga wax ni loolu de xàqun dëgg la gu wér bi xayri maynin ci dul benn fen. waaw loolu sëñ bi wax. waaw mu ne ko waaw ñoo ñun tudd mu ne wasmuhuma munkaru wan nakiiri amruhuma bi fikratin jadiru. allahu akbar. nee na wasmuhuma seen tur ñoom ñaari malaaka yu di laaj ci bàmmeel
fil xabri ci bàmmeel nee na al munkaru munkar mooy ko xam ne kenn xamu ko kenn xamu ko moo tax amul xarit kenn ki noonu tudd wan nakir ak ko xam ne xamul kenn loolu lay firi al munkar wan nakir munkar mooy ku kenn xamul nakir mooy ko xam ne xamul kenn waaw moo tax ci gannaaw ñu naan nakira ak maarifa parce que buñ xamoon kenn dañuy am yërmande sëñ bi nee na wasmuhumal munkaru wan nakiru amruhuma nee na seen mbir ñoom ñaar mbiru munkar ak nakir jadirun lu yey la bi fikran ci ñu xalaat ko waaw ni ku nekk na xalaat loolu ëllëg kon mbokk yi loolu la sëñ bi wax ci dugg ak ñun nag ci détail bu mu détaillé lu sore moom ci téere bi waaw ndax wax nañu waxtaane koor yi dañ lay junj rek soo paree yaa jël sa téere dem jàngi gën a xóotal loolu waxoon nañ ko fi kon junj naa mbëggalum bàmmeel junj naa xéewalu bàmmeel indi naa fi ko sëñ bi waxe léegi nag liñ ciy jàngat mooy mbokk yi nañu xam ne ni bàmmeel ay façon la biñ ci gën a miin gën ko cee jox cër mooy biir suuf mooy ku gaañoo ci barab jëmmam nekk fa ñu defar ko sang ko jullee ko indi gas ba mu xóot ñu suul wan ko ginnaaw dem te yooyu sëñ bi wax na ci boobu mooy biñ gën a miin waaye nit bàmmeelam dina nekk biiru jën dana daanu ci géej fekk da doon napp ab rek ñëw wann ko kooku loolu muy bàmmeelam dana daanu ci géej jënu mag wann ko waaye ay jën ndaw ñoo ñu di ko cof ba mu jeex takk kooku loolu mooy bàmmeelam même sax nit dana tukki ci bato bu njëkk loolu la am buñ daan dem Makka da ngay jàng ci fiq ñu ne buñ duggee gaal gu mag di dem Makka ci biir géej gi am ku faatu dañuy xool ñaar ndax diggante fii ñu nekk ak diggante premier port jege na jege goo xam ni nit ki du yàqu su boobaa dañ koy defar ba mu jekk sàng ko ci armalam wala bu ñu amee perkal bu ñu demee bato bi costé ñu jël ko jébbal ko waa port ba ne leen na jox nañ ko julli ñu sulal ñu ko bu leen wóoree nag ni amaana buñ ko fi bàyyee balaa ñu àgg foofa mu yàqu su boobaa danañ ko sàng ko jullee ko ba mu baax ñu yor ko ci biir ndox mi mu dem allahu akbar yor mu dem kooku loolu bàmmee la am koo xam ne dafa teer ci géej ba gisatoo yaram wi xamatuloo ndax kii ku xees la woon wala ku ñuul la woon wala ku xeer rek la woon kooku xam nga ne ñu ko fa njëkk fekk rek ñooy gas ci kaw rek suul ko fa kooku loolu mooy bàmmee la am koo xam ni dafay lakk ba xëm tasaaroo ci ngelaw li day lakk ba xëm ngelaw li ñëw ëf ko mu dem am koo xam ne ay rabi àll ñoo ko caxate mbokk yii bu ñu koy wax mooy nit du dara waaw kon li wóor rek mooy xeeti bàmmeel yi fu mu ci mën a nekk na fexe nga waaj ndax yàlla fi ne wa an laysa lil insani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura doomu aadama amul ci kaw suuf ci bàmmeelam lu dul lam liggéeyoon moom la fay fekk kon yii ñu bàyyi ko xel bu baax yooyu mooy xeeti bàmmeel yi am loo xam ni aussi benn affaire yi ñëw daggate te am na ci usine ba tey ak yeneen nga xam ne boo ñëwee moom du mat sax dañuy forfale bopp forfale tànk forfale kii loolu la ñuy am dajale seet bu laajee ñu mën ko yóbbu baana bu ko laajul fu gën a jege ñu gas ba mu xóot suul ko fa kooku loolu mooy bàmmeel la kon mbokk yi yii mooy xeeti bàmmeel yi ñun nag dañuy tëdd rek jàpp ni nii laa war a demee nii buñ ma kiyee na diw sangam ñëw nangam fekk na il faut ñu jàng yàlla ni muy jële doomu adama pour jeexal nag tomb boobu dañuy wax ni
yii bu ñu koy wax da ngay dig naan ne ah yàlla ma yàlla musal ci deegu ñaaw jàpp ne yii ñu fi wax ay deewu ñaaw lañ mbokk yi loolu deewu ñaaw de maanaam lakk ba xëm wala gaynde lekk la wala nga accidenté say cër dagg ñu dajale yu def saako yóbbu loolu deegu ñaaw de loolu du deegu ñaaw loolu bu fekkee yaa ngi woon ci yoonu yàlla façon deewu métti yooyu shahid la waaw borom day dem àjjana waaye deegu ñaaw yàlla na ci yàlla musal deegu ñaaw mooy ku dee ca sabar ga mbaa mu dee ca baar ba mbaa mu dee ca lamb ja mbaa mu dee fa ñuy fecce mbaa mu dee fa nga xamante ni fowukaay la kooku mooy deegu ñaaw yàlla na ci yàlla musal waaw kon loolu aussi lu jara xew lu jara bàyyi xel la lu jara fonk la moo tax boo xoolee dañoo junj fii rek mais lenn lu ci nekk ci wàllu mbëggal ci wàllu bàmmeel ak mbugal ma lu ci nekk sëñ bi détaillé na ko détail yi gën a wóor waaw pour delluwaat ci rek li ñuy jàngal suñu doom yi ci daara yi di leen ko jàngal ci jardin d'enfants franco-arabe yi waxuma la xale mais mag sax ko war a jàng waaw moo tax jarul xeeb programme yi li ma waxoon ne tazawudu sixaar buñ ko jàngee war nañ ci génne loo xam ni war nañ ci am programme bu tout tànk yi muy jardin d'enfants tazawudu shubban muy jeunesse bi war nañ ko càmbar am ci programme boo xamante ni jeunesse bi lay jàngal maxaaliqu niiraan muy buntu yi ñuy tëjee safara te seen bi indi ko ak masaalikul jinaan yooyu war nañ ko càmbar mu nekk noonu pour mag ji la su ko defee mu nekk programme boo xam ne bu matériel lay doon waaye nag loolu xalaat lay doon ak jàngat kon bu ñuy delluwaat pour war a tëj dañuy wax ni lenn lu ci nekk sëñ bi indi na ci détail te détail yooyu nag ku jàngul xóotaloo sa njàng doo ci mën a àgg waaye fa ñuy dugale nit ki ci bàmmeelam leeral na ko ba mu leer nañ leeral na ba leeral ñi ko indiwoon ci bàmmeel yi bu dee kuñ suul ci armeel la bu ñuy dem sëñ bi leeral na ba ni ñii mujj génn seen dàll yi seen marque dàll yi daf koy dégg te loolu sallallahu alayhi wasallam wax na ko sëñ bi nee na bu loolu pare nag ci la malaaka yi ñun muy nakiir ak munkar nee na li bàmmeel bi xat dañ ko ne ko jógal toog mu jóg toog ñu laaj ko li ñu koy laaj lan la mooy li ñu njëkk jàngale ci daara yi waaw allahu yàlla rabbi mooy sama borom wa sayyiduna muhammad suñu sang muhammad sallallahu alayhi wa sallam nabi yi mooy sama yenent wal quranul karimu alquran bu tedd bi kitaab bi mooy sama téere wal islaamu islaam diini mooy sama diine gis nga yooyu ngay ñuy jàngal xale tuuti mooy question yi ñu lay laaj ci sa bàmmeel te seen bi leeral na ko kuy sa borom mu tontu bu gaaw allahu rabbi bi njàng no xale bi kuy sa yonent mu ne muhammad nabi yi luy woon sa téere mu ne alquranul karimu kitaab bi luy woon sa diine mu ne wal islaamu islaam diini mooy sama diine mbokk yi lii sa doom bu ko jàngee ci jardin bu ñëw sa da nga war a jël xaalis neexal ko te jël na lii ëllëg moom lañ lay laaj bi nag day neex a tontu lool bu fekkee ni jàngaloo nañ ko xale bi mag mi di ko dund kon nag pour jeexal émission bi yooyu yëpp sëñ bi détaillé na ko waaye nag liñ ciy tofal rek pour jeexal ko te mooy ñu dànkaafu suñ bopp mooy mbokk yi fu fi waay mën a nekk ñu ngi ci temps koor donte fi nit ñi ngi tëj jàkk yi waaye dañ koy ubbi te yàlla woon nañu boppam ñi ñaan buñ ci génnee rëkk waay képp koo xam ni yaa ngi dégg ci koñ boo xam ni jàkka jege na la del dem di julli ci jàkka ji ngir ñaar jàkka ji daf lay seede moo waral boo jullee ci jàkka farata jóg déplacé julli fële kii dem fële pour bu ëllëgee place boo jullee ci jàkka ji rek bu liggéey mu taxaw seede la waaye it rax ci dolli mooy ku fi faatu ku ne ci koñ lu mu guddi doo fanaan sa kër waaw moom kañ soxna see njëkk a yàkkamti doom yi topp ci mooy na nga gën kër gi bu ñu jëlee fu ñu la yóbbu ca morgu jàkk ji leen la yóbbu waajal la nag fu ñu xam ñu yóbbu la fa mbokk yi loolu dañ ko bàyyi xel de bu ñu la yóbboo jàkka ja de
dafay móolu daan wax ne kii de kii ngeen ma indil de xaw ma ko mosuma ko xam kooku mbokk yi lu jar a moytu la kon bu sëñ bi di dànkaafu di bind di wax mbokk yi mooy ñu creuser xoolaan mbind mi loolu daal ci tënk moo la doon wax tey ci njëlbéenu àllaaxira muy bàmmeel di delluwaat nag di gërëmaat télévision bii di Madiyana TV ci yool bi ñu may créer ñu ko ci koor gi ba ñu mën a taxaw ut fu ñu amee yool di gërëm technicien bi ci liggéey bu rafet bi muy liggéey ak coono bi mu ci daj muy sëñ Moussa Kare waaye di gërëm it di sant ki nga xam ne bu ñu ko mënee xool ba ñëpp jàkkaarloog moom muy réalisation bi ki koy def muy sëñ Ndiaye ñi ngi leen di gërëm di leen ñaanal yàlla kon mbokk yi ñi ngi ñaan yàlla nañu yàlla teggil jàngoro ji di corona bi ba ñu delluwaat suñu sago mën a jëfandikoo waat li nga xam ne sëñ bi daan nañu ko wax ñu ko daan sàgg na waaye tey leer na ñu ngi leen jox daje bu subaa jàmm incha allah ngeen baal ñu wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu bismillahi finil addaar yàllaahu safi baqa bihi lii fiika yàllaahu bismillahi finil